mais saa fii gisuma fi bëri nga de. xam nga bëri nga war a def. premier jour koor da nga moo gën a méttee woon quoi. man sax damaa tàmbatoo woon ay premier jour affaire yooyu noonu. gàlle bi dafa naqaree ut lekk boo yi doo fi teg ñu dóor ko mais xaaral ma ñëw léegi xool. waaye yow. kon mais dafa demee nii maa non mënuma gëm ne non mënuma gëm waaye ma feebar gaañ waaye bu ko añ baay damay xañ affaire yi gaañ baay. saa yow waaye lu fa demee nii ba man damaa feebar maa yoroo moom gaañ xool ma ne xoolal. ok doo topp na la yow foo ma gisee ma lekk yow yaa ngi wut sos. te lekkoo nii. waaw toppal na de sa mbaxane bi ngay mel kankurang. ah yow jugee fi waaye. non. loo bàyyi sos. waaw yaa ngi gis ne quoi. waay ba waay kay gisoo ma lekk bàyyi sos. xaaral